ahouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dafa am nag xew-xew bu nara ñëw nag ci jamono soppi jamono waaw émission boo xam ne macha allah Akwaba TV moo ko nar a sosal Akwaba TV nag boo ko déggee mooy dalal ak jàmm bienvenue di leen yëgal ne émission la boo xam ne il y aura un peu de tout nous allons toucher un peu de tout waaw fenn bu ne rek ngéwél gi dina ñëw ci jamono l'ancien temps maanaam ñu daan dundee waaw dans les années 60 nga xam ne ñun doon koo fekkee waaw ñëw nag ci histoire yëgal leen maanaam ñun daan doxale ak suñuy baay suñuy maam parce que jamono nag mi ngi bëgg a tëradi il faut mettre les points sur les i te nag dafa jot ñu waxante dëgg soppante ay xalaat e ni yamme ko Akwaba TV e abe foko e i danser émission bi a amena sebema politique bala ñanage bala e amena taga mɔgɔw nɔfɛ ko kumakan mɛn ka mɔgɔw ladi parce que a jamana duniya yɛrɛ bɛ tagala fan min fɛ n'a ma wuli a bɛ kɛ ko ye ɔhɔn mɔgɔ i bɛ kan ka mɛn n'ala sɔnna min ni si ma waaye nous allons parler le wolof làkk wolof defar ba mu baax si c'est pour parler la langue de Molière nous allons parler le français comme il se doit hein ni bamanankan lo fana an bɛna tɛrɛmɛ k'a fɔ a fɔcogo la Akwaba TV a nana dɛ a ye wuli a kana fɔ ko an barala la an ma bara mɔgɔ la di leen yëgal ne nag bett bëgguñoo bett kenn danoo nar a defar ba mu baax ci Akwaba TV c'est le ngéwél gi waaw seng-sengi Biram Gueye ki yaay wa jaañ nag ah di seng-sengu Abidjan moo nara ñëw nag ci Akwaba TV nga xam ne biir Abidjan la sosoo waaw depuis près de 40 ans maa ngi Abidjan te temps yi nag la ko yàlla dogal ñu nar a feeñ defar ba mu baax Akwaba TV lan wax macha allah.